début xilaafaam xawoon tàng xawoon xat xawoon metti waaye mu am ak dal ak itam xam ni bu leen fekk see ci loolu ñuy yëngal li fi maam Seydi Hadj Malick bàyyi woon réer mu fexe nag ba encadré ñépp ñoŋalaat lépp li fi Seydi Hadj Malick bàyyi gannaaw bi mu ko liggéeyee ba muy ab poupée mu teg ko ci loxoom Seydi Hadj Malick Serigne Babacar wuutoo ko loolu mu fi bàyyi naa ko téye xam nga jamono Seydina Ali léeg-léeg day toll ci nga uti léeg-léeg itam jamono toll ci nga téye jamono yu wuti daa am ak jamono yu téye jamono yu wuti nag Seydi Hadj Malick da caa wuutu njaboot gépp ñun ñu toll ci jamono yu téye jamono yu téye nag la Serigne Babacar Sy doon Seydi Hadj Malick loolu Seydi Hadj Malick wuti woon ba am ko mu téye ko ba mu bañ a yàq téye ko ku riir wuti ko boo ko joxoñee baaraam mu damm baaraam boo ko jaayee baati mu lakk sa woon rusi wu ko kenn maslante wu ci kenn daan na wax ni ku yor sa ceeb bu niin dankal ku yor sa mbasin bu rafet solal waaye diine tarixa bi liggéeyu Seydil Hadji Malick bi ku ci duut sa baaraam dinaa ko dam moom Serigne Babacar Sy kafu ci woon rewu ci woon taxoon na ñu bare awalan jubluwuñ ko tuddee ko nu bare ñii naan tubaab la ñii naan daam bëri tiitër doomi ndar la ñii naan ña xam rek xam ña xamul xamuñ ñee la dimbali ñëpp mujj ñëw ay la yéwén sukkaat ci kanam loolu bi muy door a doon maam Seydil Hadji Malick bi mu toogee ngir tasaare liggéey lim njëkk a def mooy sampu daaira yi mbokk yi alalu Serigne Babacar Sy ak foo mën a fekk daayira nag ci Sénégal yëpp ci Sénégal gépp moo ko njëkk a def Serigne boo fi gis muy wuti daayira ami daayira na ko santé Serigne Babacar Sy bi mu koy dooru ñu bare ci yeneen kër yi politique lañ ko tuddee woon mbooloo lay wut nañ nañ ko ci moom politique yi ba ci biir kër Seydil Hadji Malick bari na ci mag ñoo xam ne ànduñ ci woon ñoo ko ni woon Seydil Hadji Malick bàyyi ko fi kon ñun duñ ci bokk Serigne Babacar nii leen waaw bàyyiwu ko fi dëgg la waaye ki mu fi bàyyi moo ko fi sos ki mu fi bàyyi moo ko fi sos keroog la ni leen da ngeen di xeelu bokk ku xeluwul léegi bokk bisi ngi ñëw nga xelu bokk ñu ni ko looy doyee daayira mu ni bëgg a dajale mbooleem njabootu Seydil Hadji Malick yi ci benn bët wilaan nga dëkk ca Ndukkumaan ma jógee Ndakaaru di taalibe Seydil Hadji Malick nga nekk Ndukkumaan di taalibe Seydil Hadji Malick ma dem Ndukkumaan war faa tumuranke war faa xiif war faa mar war faa fanaan ci biti taseeg yow sant wa wilaan mbay ci biir waxtaan nga xam ne Seydil Hadji Malick rek lay nooyee nga yamale maag sa bopp ci suñu biir bu ci amee maçon ñun ñi ci des ku ci bëgg a tabax wooyu ko bu ci amee téer ku ci bëgg ñëw lu rafet yóbbul ko lu ñu soxla rek te mu am ci daayira bi duñ ko wuti feneen su boobaa yaa ngi koy dimbali ni ñu lay dimbali loolu daayira da koy def waaye itam daayira dafay jur kenn ku ci nekk dolliwaat sa cofeelu moroom ci sëriñ bi wilaan bu mu toogee nii may waxtaan ci Serigne Babacar Sy yaa ngi yëg ak dolli ku cofeel ci Serigne Babacar Sy bu ma toogee déglu ngay waxtaane Serigne Abdou maa ngi yëg dolli ku cofeel ci Serigne Abdou ndax taalib yi li ñuy bare ku ci nekk ak fa Serigne bi jaar ak yow booy nekk li fi Serigne bi jaar ak yow damay xam min fi mu jaar ak man rek xam ne que Serigne bi mën na ndeyjoor mën na càmmoñ yi ñun fekkee wuñ jamonoom gisuñu ay vidéo mais dañu gis ci photo yëpp charisme bi ak discipline bi dafay des lay dépassé. Serigne Babacar Sy ab yaram tabiyaan la bindam la
bindam la. bindam la déggam googu dalam googu teeyam googu bindam la yàllaa ko jagleel. yàllaa ko bindee loolu day am ci nit ñi yàggul ak maam Seydil Hadji Malick yàgg guñ naan moo ko jàngal lii ci yaram moo ko jàngal bii comportement moom dajewul ak Seydil Hadji Malick fenn yàggandoo fa ndax yu bare bu demaan bën nar a yàgg ak moom ci benn gox Seydil Hadji Malick danaan ko randul mbaam moom Seydil Hadji Malick mu randu fu ñu nekk bu yàgg daal. déedéet dégg naa sa jàpp di ci wax. te loolu wilaayaa koy def wilaayaay def léeg-léeg am na borom wilaaya yooyu gañu yor ak gi nga yor buñ jege yoo rek mën naa jur lu war lu woon a jur ña ko xam-xam ko ña ko xamul ko waaye Serigne Babacar yaram àggoon na ci bu ko maam Seydi Hadji Malick wooluwaan bu ñëwee Seydi Hadji Malick bu ko soxlaawoon da koy woolu mu war a jóge Ndakaaru mbaa Tëngéej mbaa Ndar fekk ko Tiwaawan bu Serigne Babacar ñëwee ba néew Seydi Hadji Malick du ko ni ñëw naa loo soxla woon nuyu na ko xam ne ni ñëw na mu delluwaat ci bu xam ba xëyaat nuyu si waat ko delluwaat ci bu xam dunu ko mu ko bàyyi ñëw naa la may doy da ñëw rek ba Maodo yëg na ñëw na mu toog mu ko def yëg na ñëw xam nga teggin taali bi ak sëriñam bokku ca nga naan ko yaa ma ni woon neel dégg rek moom dem mi ngi lay gis rek baax na loolu ku miin kër sëñ Abdou ci loolu la lay yar mën na laa woo nga def ci kër gi semaine mu di la romb nii am ñu lay romb di dem di ko gis rombaat wàcc ñibbi bala fi mi ngi lay xool ba xam yow noppi nañ ci yow wala noppeeguñ ci ay day sama mag am ma sëñ Abdou Fatah Sarr ma tax Fatah Sarr netti lu mel noonu mu ngoog da dégg nga ko lu bari lu mu ko kay jëflante na ci ñu bare léegi foofu lañu jaar ñëw sa diggante ak moom gis nañ ne sa diggante sëñ Abdou lu yàgg la bi ngay yëngu ci moom ci yëngu ci turam boobu yëngu ci sëñ Abdou yombul ndax boobu nit ñi réew mi dañ ko diaboliser am benn étiquette buñ ko jox sëñ Abdou politicien la sëñ Abdou nangam sëñ Abdou dafa tàng sëñ Abdou nangam booba ndaw lu takku di défendre philosophie sëñ Abdou yombul ñun am na luñ ci xam am na luñ fekkee nga di ko dox ci jamono boobu yàgg na ma gis ko nga waxtaan mu apprécier la loolu sa diggante sëñ Abdou ak cofeel googu nan nga ñu mën a tënkalee alaaka boobu. waaw ñun suñu cofeel ak sëñ Abdou moom lu yàlla def ci suñuy xol rek la ñuy gimmi rek sopp ko boobu gën nañ di gone gis ko mu taxawaayam bii li ñu gën a bàyyi ci moom mooy nangoom bu mu nangoo topp ay magam sëñ Abdou Sëriñ Mansour danga naan rek xanaa jaam ak sangam la nga defe ni ca lay yam Sëriñ Cheikh Kasali naa leen bàyyi yëg ni Sëriñ Cheikh Sëriñ Mansour ku ci mës woo téléphone Sëriñ Abdou du toog ci lal di la wuyu du taxaw di la wuyu day sukk ci suuf jël téléphone teg ci noppam ci koo xam ni sa doom baay la li na magee ay 2 ans 3 ans magee la doom baay rek lay magee te fañ séddoo la Serigne Babacar Sy di ñuy ijaazaal Serigne Cheikh ak Serigne Mansour ak Serigne Abdou benn yor Serigne Abdou la woo ni ko bindal ma fii ijaaza mu bind ijaaza mu téye ni ko bindal ma beneen mu bind beneen ñu ko àll bindukaay bi bindal boppam moom Serigne Babacar ñaari ijaaza yu njëkk yi mënu ko bii joxal ma ko Serigne Cheikh bii joxal ma ko Serigne Mansour yow sama la fa ñëpp séddoo la sédd kon ijaasa Serigne Abdou moom Serigne Babacar ko bind Serigne Babacar Sy ko bind waaye bu Serigne Mansour Abdou Serigne Abdou ko bind loolu cër la fa ñëpp di séddoo fa la sédd waaye mu jël lépp jëndee ko ak njabootu jëndee ko ak
nangoo toppe jëndee ko ak nangoo am kilif yàlla bindee ko moom sëñ Abdou mu bëgg ndaw lu am taxawaay nun nag amuñu taxawaay tekki wuñ lu bare waaye bëgg nañu ndaw lu am taxawaay ñu di ko toppandoo biñ ko gisee ci noonu muy doxee ñuy doxee noona di ko défendral ay cause am di ko ay position yàlla miy dogal bis ñu am jotaay ci biir jotaay ba ma am lu ma ko nettali ne ko nag moom yëgam nii ñu ngi ci terrain boo xam ne nii ak nii la fa demee mu bëgg ca lool am na ku ma wax bis ni ma yow de dem nga ba ci kanam sëñ Abdou nga koy jaxasee réew mi waaye faale wu na sax ma ne ko yow koy xanaa da nga gis wanuñu daa xamul rek da caa kontaanul rek ma ne ko xanaa la nga gis wanuñu la da caa kontaanul keroog bi ñu waxee ba daaneel ma jóg jox ko loxo jox ko sama nopp bii mu sol ci lam ci sol di ma taxawaay rek jàmbar amuñ ko ñu dimbali am teg ca yem ca teg ñaanal ñu yem ñu ñaanal boobaak léegi nag bu santaane woon ruux gaynde gu ma seen man di nga daw ndax xam nga ni dinaa la ruux ku dul Serigne Abdoul Aziz Al Amin Serigne Abdou laa teg ci sa kaw loolu yàlla doon boobaak léegi fu mu ne maa nga fa fu mu newul kenn du ma fa seen lu mu wax maa nga ca lu mu waxul kenn du ma ci dégg loolu nag ku ne am nga ci droit tànn ku la neex ni man ci kii laa wéeru kii lay déglu man nag Serigne Abdoul Aziz Al Amin nu yàlla booleel ci wet googu bi mu fi bàyyi ko doomam Serigne Mouhamadul Moustapha Al Amin wuutu ko ca jotaayam wuutu ko ca taxawaayam wuutu ko ca lam yoreeloon kër gi ay magam ay rakam ay baayam teg ko fa ñu ko toogal fi sa baay Abdoul Aziz Al Amin ñun ñu ngi ci ëttub Serigne Mouhamadul Moustapha Al Amin loolu ci tënk Seydina Ali mooy suñu alaaka suñu diggante Serigne Abdoul Aziz Al Amin mel ni kon waxtaan bi am na solo lool dégg ngeen li ngeen bëggoon dégg sëñ Babacar cosaanam aqiiqa bi mu wàccee genn jamono waajur yu tedd yi ko yàlla jaarale yar bi ñu ko préparel ak chance bi mu indiwaaleel boppam ak bi mu wuutoo Maodo ci jamono bu lëndëm bi ak âge yu ndaw yi fi mu jaar ak tegginam ak xereñam ba mën a yeggale xilaafa gi fu ko kenn foogul woon ak mag ñi nga xam ne fekkante woon nañ Seydi Hadji Malick jamono ànd ak moom loo xam ne sa xëy na moom àndul ak moom loolu ci saa yi mag ñooñu ñëw kenn ku ne bëgg a donn nag bëgg nag fopp sa cër ci Seydi Hadji Malick mu wan leen ne cër bi nag am na borom te borom jël na ko démb yéen ngeen soog a ñëw da ngeen a biddanti donc loolu yëpp Hadji Malick indil nañu ko góor gi daal kenn du moom ñu ñaan yàlla rek yàlla yokk suñu cofeel ci moom waaye am nañu incha allahu taala danañ ñëwaat ci beneen numéro boo xam ne dañuy waxtaanee maam Alxaaji Mansour radiyallahu anhu xam naa bu ñu ko mënee am moom Hadji Malick danañu waxtaanee si maam Mansour ñi am maam Habib topp ko noonu comme ni ñu ko defee woon ci Serigne Mansour si borom daara comme bu ko defee yëf yaa ngi noonu ñu ngi leen di gërëm di leen sant wasalaamualeykum wa rahmatullahi Serigne bi ñu bàyyi la nga tàgg. barakallahu Seydina Ali ñu ngi lay jaajëfal yow tam baax a baax di jaajëfal mbooleem ñu topp seen bu mag bi di Wilane TV di leen ci woo yéen ñëpp ngeen jàpp ci ndax alalu kër gi la alalu xadara bi la alalu diine ji la alalu tarixa bi la yëfi diine nag yëfi donga yëfi taalibe yëfi daara te xaw a yeex ab doxin waaye bu ko taalibe yëpp sotee rek ba ma xëndoo ko mën naa dem fi sore kon ñu ngi ciy woo taalibe yëpp kenn ku ci nekk rek nga jokkoo ak Wilane TV lu mën a jàppee ci liggéey bi nga jàpp ko ndax seen taxawaay lépp mooy yaatal rek xadara bi yaatal njàngaleem xadara bi waaye génne itam njàngale mi nga xam ni mag ñi sonne nañu bàyyi ko fi te ñun njaboot lañ ko fi bàyyi te njaboot bi yëpp war cee jot te moyen yii nag bokk ci yi nga xam ne jamono andi na ko mën naa tasaare lépp luñ bëgg ñëpp jot ci waaye nag mu laaj yeneen yoo xam ni jar na nag taalibe bi yëpp jàppandoo ci kon maa ngi ciy invité ñëpp insha allahu taala man maa ngi ci Wilane TV ak ku ma am maa ngi lay woo nga jàpp ci Wilane TV wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf ba beneen yoon